loolu man dama jàpp mooy même ñi nga xam ne sax dañoo xalaat génn du ma leen balaame parce que buñ tànnee kenn yow nga jàpp ni kii nga tànn mu warulaa mën a jiite yow dangaa bëgg li mu bëgg nga am programme loolu moom sénégalais yi ñooy àtte après waaye li ma xam moom mooy ki mu tànnit Amadou Ba bari na lu koy xaar ci Sénégal ci tànn gi ñu ko tànn mooy bu fekkee am na nag benn loo xam ne nii pièce la bu ca daanoo rek dana métti ci moom lool mooy mu ñëw bëgg a doon am Macky Sall donte loolu jubluwul si sax ni wax ni président Macky Sall li mu def baaxul waaye réew mi mooy doxe Sénégal mooy doxe noonu tey jii boo amoon benn soxna lu mu baax a baax ñaareel bu ñëwee doo bëgg mu topp ko rek parce que daa am loo manqué woon donte baax na Amadou bu ñëwee lii ñuy wax Macky Sall nekku ni li mu def lépp daa baax man war a roy lépp moom bu ñëwee li Macky Sall baax la na ko jël opposant yi sax li ñuy wax te mu doon njëriñal réew mi la ko boole ci programme parce que réew mi dafa toll ci foo xam ne defar réew mi la nit ñi leen soxla dana war a passé beneen comme kii moom nee na doonul candidat moom. dinañ la ci foofu la moom xam naa ne dinañ la ci pousse bu baax a baax ndax amaana boo nekk ci biir jege nga leen lool ëmpale woo ci lu bari ndax bari nga ci lool daal ay ndaw ci ñenn ñi nga xam ne yaa ngi mëne ay combat di ko jëmale ci seen côté ci jamono ji gis nañ ni mu demee Sénégal yi ñu ngi naan nag pëccëxoo bi am seen biir la ñu naan lu léegi ndax nga jàpp ne fi mu ne nii ba léegi lii ñuy def ñoom ñett ñëpp ëmpalante wuñu lu ci mel ni Aly Ngouille ñi démissionné bàyyi Mame Boye Diao ñi bàyyi lànk ba ñu topp ci ginnaaw Amadou Ba loolu it ndax boobu réeroo nañ ci mbir. loolu moom sénégalais mooy gisee loolu gis nga président Macky Sall mi 2012 bi mu génnee sorti bi ma njëkk a dégg kii def ko da cee deltu ginnaaw Abdoulaye Wilane bu Kaffrine maa ko diglu mu njëkk a def sorti daal ni réeroowuñ ci waaye léegi réeroowul googu waxoon ba Macky Sall dem nekk candidat dem ba gañe réew mi bu mu gañe réew mi gis nga li xew ci diggante bi Amadou Ba mi kii Aly Ngouille Ndiaye wax ni réeroowul waaye man li ma jàpp mooy ñoom ñaar bokkuñu ay programme Aly Ngouille daa am lu mu bëgg te Macky Sall comme nekkatul candidat moom amul droit ni force nga topp di moom. moo tax nag ñu jàpp ne Macky dafa créé ay Macky yu bari ba ci ñoom ñoom ñëpp jàpp nañ ne ay Macky yu sotti yu taxaw lañ yoo xam ne ni Sénégal it Aziz boo xoolee seen analyse ay at ci ginnaaw boobu ba léegi seen analyse na ko leen saa su nekk ba ci ñoom Amadou Ba rek ñu ci bëri gis nañ candidature te boobu Macky tuddagu ko. loolu moom boo ko waxee da ngay sori ndax boo nee ay Macky lañ dañuy mujj nga ne ay Ablaye Wade lañ après mujj nga jàll ay diw lañ li ci am solo rek mooy ñoom ay sénégalais lañ ñoom ñëpp mën na loo doon ay Macky parce que Macky li mu liggéey ci réew mi jàpp naa ne Sénégal yëpp d'accord nañ ci problème mu bilan moom deesu ko ci balaame moom président Macky Sall. waaw xam nga àddina moom def lépp sax yombut ci ñeent fukki at waxuma laa ci 12 ans waaye lu mën a xew rek moom am na bilan boo xam ne mën na ko présenté Sénégalais yi. li nga ñaan kay ëllëg kii ñëwaat na def lu ëpp lu président Macky Sall def. bilan matériel bu fekkee tabax na ay pont def lu mel ay hôpitaux niveau génération yi ni mel ba pare la ëpp solo muy wàllu matériel ak mobile ba mu war a mobile ci biir yooyu yëpp sooxe ci biir day mel ni aussi da moo tax ñu bëri dañuy jàpp ne bilan matériel la ñuy gën a mën a lim ni yeneen. loolu nit ñi dañ koy wax waaye loolu daa am lu ko dindi fii ci hôpital Cheikhoul Khadim bi ñu door a pare damaa waxtaan ak sama benn xarit moom hôpital bi tabax bee rafet nii rek waaye amul ay matériel waaye fii may waxee yow waa Ndakaaru fii la ñuy fajee ndax dañuy. mooy que ndax hôpitalu Kaffrine bi muy dem sot ba ca amoon yëpp dañ leen a mën a évacuer ji Dakar ci hôpital bu toll noonu booy immigré. xam nga immigration ba pare. desal
loo war a càkk-càkkal loolu moom daa mel ne aaday réew mi la fii nii boo doon te wax sa kër nii sax balaa kër gi pare da ngay sanc nekk ci biir door a karo buntu kër gi loolu moom yaakaar naa desu ci balaame kenn moom ndax it li ci am solo rek mooy bi mu ko indi gi rek léegi yàggut Sénégal gi li ëpp ci Sénégal matériel yi ëpp doole ci Sénégal mi ngi hôpital Cheikhoul Khadim kon kooku mënuma d'accord ci dëgg nag li muy def na ko jeex na keneen ki ci toppaat kooku la Sénégalais yi war a waxal parce que bul fàtte ni même Abdou Diouf président Diouf bi ko Senghor joxe réew mi mel na mag mu fekkoon jamono wax na ni ma te jege woon na foofu nee na ma Senghor bi mu nekkee France danaa def léegi-léegi mu waxtaan ak Diouf ci yenn position yi waaye dafa mujj président Diouf ni ko bu ma soñoon na nga bàyyi ma doxal ndax am réew ñaar la ko yor moo tax man na président moom képp ku mën a nekk candidat yow yaa war a xool sa conscience su bopp boo yore réew mi xam ne développé Sénégal moom li muy doon ci yow ci way ak honneur dafa gën yii moo tax ma ni Amadou Ba moom loolu rek laa koy conseillé moom. xam nga ci loolu tey jeunesse bu ëpp majorité ci Sénégal di bañ rek wax nga ko léegi sa biir kàddu Abdou Diouf bi nga xamee ni Senghor jox na ko réew mi day continuer amaat ci moom pouvoir bu mag a mag loolu ñu topp ba léegi tey Macky Sall tànnal leen ki nga xam ne moo di Amadou Ba ñu jox ko bulletin blanc ne ko boo bind baax na ndax loolu it après faiblesse ci parti bi toll noonu. non parce que boobu ba léegi gisuma président Macky Sall mu sanctionné kenn koo xam ne nii ñàkk naa d'accord ak Amadou Ba. moom Boy Diao nee nañu dàq nañ ko depuis bi mu joxee déclaration. waaw xam nga Mame Boye Diao moom bu ñu ko dàquti moom moo war a génn ndax comme coalition nga bokkoon Benno Bokk Yaakaar tànn nañ seen i candidat ni kii mooy candidat coalition bi du candidat parti bi yow sa grandeur moo la war a may bu fekkee kii d'accord ci moom la nga fa waroon comme président Macky Sall def na ko bi ñuy génn. non coalition bi ñoom ñoo waxtaan jox Macky Sall Macky Sall bi mu waree tànn dafa fekk magum coalition bi mun ko jox naa la ci digal muy Niass président Niass kon coalition bi moo tànn démocratiquement. démocratique bi rek moom dinaa ko lànk ba ca kanam ndax ñi ngeen nar a organiser li nga xam ne moo di élection yi nar a xew fii ci réew mi jàpp naa ne en tant que démocratie ndax tey ba léegi ni may wax ak yow dañoo nekk rek ci ñaari leader Mame Boye Diao fii Aly Ngouille fii nii Amadou Ba fii nii waaye ba léegi mënoo koo gis ne kii benn leader la bu mag bu féetee ci côté opposition bi nga dégg ñu ne kii candidature am assuré na wala assuré wul ndax loolu ànd nag démocratie aussi. xam nga candidat yi moom ki koy validé du doon man du doon président Macky Sall. du doon maanaam kii la ki koy. peut-être buy lànk di am ñoo xam ne suñu ñoo nanguwul sa candidature waaye maximum dinañ gis ne yaa ngi mën a say activité comme ñi ko pouvoir bi di defee di dem di ñëw waaye te ñu gis ne dañuy saccagé saa su ci nekk di encastré ay 16 partis réunion ñu aaye leen maanaam dañuy dugg seen biir salle sax war a def seen petit daje ñu aaye leen depuis ay mois ba léegi loolu it man kuy manifester xanaa kuy yàq kuy kii laa gis waaye pour koo xam ne day def marche pacifique ñu tere la wala koo xam ne nii maanaam xam nga. 16 ans pour waxtaan ak ay sympathisants mais mooy mënuñu ko may depuis boobu léegi dañoo barricade li nga xam ne moo di 16 ans te moom bokkatul ci Pastef mais bu fekkee dañoo gis parti Pastef ne fonctionné tul Déthié Fall maanaam dafa yor parti boppam te ba léegi may ñu ko sax pour mu accès ci biir 16 ans. dafa xew maanaam fexe def loo xam ne ni Sénégalais yi dañ lay xaw a waaye xam nga Déthié moom man sax information boobu danaa ci d'accord comme wax nga ma ko mais Déthié moom fan yi dama ko gëj sax mu def ay sorties comme ni mu ko daan defee xam nga nag réew mi kenn du forcé kenn ni la kaay nga def say sorties kaay nga wax say wax. ni ko Bougane Gueye war a génne defee Idriss Seck war a génn def ko Déthié Fall war a génn def ko ñooñu ay candidat lañ Khalifa Sall mi di candidat nee na candidat lay dee
ndax candidat yëpp aussi candidat yi ñu fi gis yëpp dañoo jàpp ne ay candidat deal la candidat mafia la jàpp nañ ne benn candidat de moo wóor te fexe nañ ba làq ko jant bi mooy ki gone yi naan Seydina Ousmane moom dara leen jàpp ne moo fi candidat boo xam ne nii daal jàpp nañ ne bu dul moom candidat mu Sénégal. Ousmane Sonko jàpp ma ni dañ ko làq pour mu bañ a nekk candidat. su commencé léegi ak fii affaire yi mujj yëpp mën nañoo jàpp ne rek maanaam dañ ko éliminer physiquement politiquement. Ousmane Sonko ma jàpp dafa am ay diggante lu mu am ak yoon. yoon mooy état parce que comme ni ñu tëggee suñu loi tey gis nañ ñëpp nemmeeku nañ ne président pouvoir bi ñu ko jox dafa bari trop pouvoir bi nga xam ne moom tey ministre de l'intérieur pouvoir bi mu yor lay bëri trop te ñun ñëpp après ci benn cadre la ñuy dox tey mooy droit bi ñu am ci l'intérieur lay dox l'intérieur ci président lay dox. mais Ousmane jëmm président Ousmane Sonko liggéeyam benn problème leen rek moo ma ci jaaxal mooy Ousmane depuis 2016 ba léegi mi ngi dajale ay nit di waxtaan ak ñoom waaye yaakaar naa kenn ku nekk ci war ngaa xam ne 2021 élection passée 2021 la bu ma jumut élection passée yi bu fekkoon Yewwi Askan Wi dañoo gagné élection présidentielle yi bu fekkoon Ousmane Sonko dafa gagné Sénégal Sénégalais yi jàppoon ni danañ am lu leen naqare ci mbetteel ndax bu fekkee Ousmane moom xam nga Ousmane moom am na programme bu mu joxe mais bu dee dirigé état lay doon moom bu nekkee président mu te nekk ministre de l'intérieur bu nekk président assemblée du nekk ministre du commerce du yor emploi des jeunes yooyu yëpp day am ñu ngi koy dénk. te boo fi seetloo même élection yi mujj nii ñi nga xam ne ñoom la gën a confiancé ci jamono jii même Barthélémy Dias mi nga xam da nga daan toog sax nit wax ni la Barthélémy Dias bu Sonko demut Barthélémy Dias laay wooteel bu mu demee ba mook Sonko seen diggante amul réeroo mënatoo tudd Barthélémy Dias ba fii may waxee yow nii parti bi ñu doon wax Pastef kenn koo xam ne yow mi bu ma la laajoon ni la diw ndax am nga moom ci moom yaakaar mu nekk président Sénégal bu ma la ko laajee tey suba nga may tontu. ndax groupe boobu ma war nañ leen mën a jox. ñu ngi ci mën a sute yëpp parce que président aussi maanaam jàpp nañu ci réew mi moo gën a informé wu ci réew mi tey kon kooku noonu lépp loo xam ne nii seen i analyse romb na fi ñu toll li waral Pastef Ousmane Sonko xam nañ ñett toppaat ñëpp tey Pastef boo doon jël ba 5 membres ba 6 membres yi nga xam ne jàpp nañoo mën nañoo remplacer place Ousmane Sonko yëpp tey ñu ngi ci prison bi kon loolu état bi li mu préparé la am tey pour Sonko tey ut sax ne kii mooy sama pion 2 luy compliqué lay doon kon loolu état bi est-ce que doonul la loolu aussi du mu programme ndax boo léegi mu ngi bëgg a mu ngi bëgg a yàgg te depuis boobu ba léegi gis nañ arrestation yi ni muy demee maanaam ci ay message ak texto maanaam yoo xam ne ni comparaison la war a laaj waaye dañu ci jël dóor la mandat de dépôt. waaw man xam naa ñi ma dégg sax ñuy wax parce que dañuy wax ni ñun jàpp ay combat ay xeexkat lañ jàpp waaye mosuma comme nga toog sax dégg ñu ni maanaam ñun jàpp ay liggéeykat lañ ngay dégg rek ñu ni maanaam ñun jàpp daal ay combatkat lañ combatkat yëpp lañ jàpp xeexkat yi lañ jàpp. combatkat yi loolu. kon léegi ñu ci jàppee comme dégg-dégg parce que tey ñoom ñi jàpp yëpp moo soo ci gis ku gàddu xeer wala ku gàddu cocktail molotov wala yi comme ni ñu koy waxee. waaye da ngeen di soupçonné comme ñi que am nañu porte de voix lañ tey bu ñu waxee mbooloo ni jeunesse yi mën nañu jóg topp leen ñu ne nañ leen teel a limité ba dootuñu mën a convertir. xam naa Ousmane Sonko daal bokk na ci li ma jàpp ni maanaam gàllankooram la maanaam ay conseil amu ko. ndax gis nga leen leader bu toll ni Ousmane Sonko ñu génn fi depuis 2015 2016 ak li mu mën a lépp ci combat première élection présidentielle ñu gis ne moo jël 3e te bu ñu ko tegoon ci yoon sax mën nañu ne moo jël 2e ci kooku noonu ak li mu rampé depuis lors ba léegi nga taxaw ne amul projet est-ce que loolu dana xaj ci bopp lu mu recruté ci jeunesse Sénégal ak jeunesse Sénégal ni ñu conscient yee nga mun leen majorité bi nga mun koo téye.
loolu xam nga Sonko dafa ñëw wax benn programme bu mu ni moom la yor programme boo xam ne nii da nga koo porté Sénégalais yi ñu ëpp ci ndaw ñi ànd ceeg yow jàpp naa ne boo amoon conseil dañuy wax ni kilifa wax ju bari baaxul ci moom te Sonko loo mën a wax mooy président Ousmane Sonko moom Sénégalais yi boo doon xool fi mu bari na ndaw ñi ñu ko bëgg mais moom damaa jàpp ni fugu bi mu doon demee yoon woowu du yoonam et puis ñi ko jege dañ ko bëgg trop te gis nga leader bu ñi la jege bu la bëggee trop pour ñu dimbali la du yomb. loolu boobaa kon moo nekk ci biir affaire rek ndax daanaka xëy na dañ ne kii daa amee pouvoir kii amee pouvoir waaye tey Macky Sall tey ñu fekkoon gis nañ ne ak les xew yëpp ci manifestation yi moor yu bari yi doo dégg kenn ku balaa nekk bokk ci foofu balaa ne ni lii jaadu na wala jaaduwul. waaw par exemple Macky moom pouvoir la yor Sénégalais yi fal nañ ko ba pare xam nga kooku mi ngi jeexal na nee na du doon candidat mais ki nga xam ne day laaj kooku mooy aji ñu lay wax fi nga war a teg sa tànk pour. même moom de mu ne combat yu gën a gàtt naa ko ñi Sonko di wax ci ay kàddu moom ci délogé kii di Abdoulaye Wade bokk na ci bi may dem Diourbel dañ ma kar ma foncé seen kaw dem yooyu yëpp ménage yooyu yëpp wax na ko fi voté na fi 140 ci dëkkam bee Fatick yooyu yëpp def na ko ci bi mu doonee opposant te taxul ñu topp ko ci dara. xam nga ñaari opposants yi xaw na am différence tuuti boo xoolee Ousmane Sonko ñi ko topp man mosuma gis ñu toppe ko opposant yaakaar na loolu ñu ànd ak moom sax xam na loolu ba tax na moom leen rek moo ko mën a dimbali il faut mu am koo xam ne nii moo koy jege di ko wax dëgg parce que nit na parfait doomu aadama dafa matul il faut mu am Ousmane il faut mu am ñu ko jege maanaam en tout cas man li ma yàgg gëm ci ay mbiram yàgg naa ci waxtaan ak ñu ko jege mais duñ la déglu mais Ousmane daal jàpp naa ay conseil daal bu fekkoon dañ may laaj Ousmane lan la manqué ay conseil laa lay wax. loolu moom xam naa ne mi ngi ñëwaat lay doon waaye réew mi ci Abdoulaye Wade nga jàpp ne réew mi ndax justice mu ngi fi ndax ñu ci bëri dañoo néew ci ne réew mi tey kumba am nday moo fi am ak kumba amul nday ndax bu ñu ko seetloo wan nañ ko ci marche yi nga xam ne ñii dañ koy demandé préfet yi di ko aaye te ñu gis ne ñoom affaire saa suñu jógee pour amal seen activité dañ koy amal ni ñu ko bëggee. man li ma jàpp moo tax mooy damaa gis affaire manifestation yi ñu fi jotoon a def yëpp amul benn boo xam ne ñoom def nañ ko lakkaay Auchan wala dara. wala mën naa ne sax Yewwi Askan Wi daje yi nga xam ne def nañ ko am autorisation mosuñoo gis benn melentaan bu ci dee mooy benn bi nga xam ne tey am na fee ca boulevard ñaari tali beneen bi am fii ci nga xam ne moo di Kër Massar saa yu ko état bi nangoo dañ koy def ak ful bu bari nit ñi waat ci jàmm ak salaam waaye saa suñu nekk bu xaccoo amee da coow di am kon ndax état bi warta mën a